mbokk yi kon ñi ngi ñëwaat ak yéen àndaat ak yéen ci ëttu mbargaan yi ñu bàyyi xel ne nag gaynde ñu ngi bëgg a fàttali rabi àll yi li waralan mu sanc dëkk bi nga xamante moom la ñuy wax ëttu mbargaan moo ki nga xamante bi moom la ñuy wax ñay kon daa bëgg a fàttaliwaat rabi àll yi li waral dëkk bi ñu sanc ko ndax gis na ne dëkk bi la taxal ñu sanc ko ak soppeeku tàmbali na cee am léegi nag mu bëgg a leeralaat li waral sancub dëkk bi nga xamante bi moom la ñuy wooye ëttu mbargaan gaynde daal ne fàttali rabi àll yi daal ne gaynde nee na bëggut coow lu bari bëgguma kuy fontoo mag bëgguma kuy noggutuloo ëpp doole bëgguma ku ragal ndax ragal sama mbañ la bëgguma may dox kenn di ma baare bëgguma ma nekk ci àll kenn di ma fa fekk daal di ne lii mooy sama bañ man gaynde bi mu waxee lii ba noppi nag daal di gestu xool ñay ne ko boo amee loo ci wax nga wax ñay daal di jóg daal di fuddu daal di yëngal jox bi daal di jël kàddu daal di ne man ñay maa ngi leen di nuyu daal ne man ñay nag lewet gi ma lewet moo tax ñëpp yàmb te li ko andi dama xool mbindeef mii di yoo cër bu ma am gis naa ne am na ko te fu ma fekk daf may dawloo te mënuma ci moom dara moo tax ma ragal yàlla man ñay bëgguma lu ñëpp bokk kenn di ko ngar dajjoo loolu sama mbañ la man ñay bëgguma lu yàlla yaatal kenn di ko xatal loolu sama mbañ la man ñay bëgguma kuy fàdd lu ëmb ak kuy xatal say nawle ak ku siis loolu mooy sama mbañ daal di ne wasalaam bi ñay waxee lii kéwél daal di kontaan moo golo ak bukki ñoom nag mel na ni dañoo kontaan ci li ñay wax seen kontaante jooju nag gaynde xaw na koo xam gaynde daal di tas jataay ba daal di ne ba àllarba ja ca 3 heures ñu daje fi waat jataay ba tas àllarba ja jot ñoom bukki ak golo ak baaxooñ defaat yéene ja daal di gawaat dëkk ba 3 heures gaynde daal di ñëw toog ci bangam lu yàgg ñay ñëwul mu xaar yónnee ñëwul mu xaar ba sonn yónnee ñay ñëwul mu daal di nag tasaat jataay ba alxames ja jot gaynde daal di ñëwaat toogaat ci bangam lu yàgg àll na sendaw ñay lànk ba ñu ñëw gaynde daal di tàmbalee xalaat ci ak ñàkk ñëw ko maanaam ñay mu xalaat ba sonn amul xalaat ndeysaanam daal di tasaat jotaay bi daal di joxewaat rendez-vous alterné 3 heures ñu jaaraat fa ñu jaaroon gaynde daal di ñëwaat toogaat ci bangam àll na sendaw gaynde nag daal di mer daal di ne bu ñëwul talaata jii di ñëw dinaa dal ci kawam bi mu waxee loolu nag ñoom bukki ak golo ak baaxooñ daw gaaw daw ca ñay yàkkamti koo fen xibaar bi ñëw nañ ak seeni appaat toog lu yàgg di appaat ndax daw yu metti yi bi appaat bi dalee ñu daal di génn xibaar bi wax ko ñay ne tekk ñoom bukki ne ko waaw bu ci jaaxle ñoog yow ñoo ci ànd ñoog yow ñooy ànd ci li nga xamante bi ñooy xeex bi waaw ñoom ñëpp ànd maasa ci ne ñay lañu àndal ci xeex bi
di tàmbalee di réunion guddi te gaynde yëgul réunion bi kon réunion bi tàmbali na nan la ñuy def ba pexe yi gaynde bëgg ci ñay ak pexe yu mën doon mu bañ a sotti moo tax rabbi àll yépp xam nañ ne gaynde daa mere ñay te da koo bëgg a faagagal te rab yi bëgguñu loolu moo tax ñu faral ko moo tax ñoom ñépp nag daal di faral ñay te rabi àll tamit faral gi ñu faral ñay bëgguñu gaynde yëg ko te lépp terewul saa bu gaynde wootee ñu wuy ji ko waaye saa bu ñay wootee ñu wuy ji ko kon mbokk yi ñëwaat ak yéen foofu ba semaine bii di ñëw ba xam